salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221 suñu gayndee dal dinañuy dem fële ca Égypte gannaaw bi ñu amee ñaar jàpp ñetti fan ca Maroc doon préparé li nga xamante ni mooy jongante gi def nañu ay entraînement foofule tey yi nag dal dinañ dem fële nga xam ne mooy ca Égypte gannaaw bi nga xamee ne ñaari fan képp a des ci jongante googu gannaaw suba lay doon ci àjjuma ji muy match aller bi nga xam ne war nañu dox seen diggante ak Égypte te mu ñëw éliminatoire mondial 2022 ñu gis na nag Sénégal moom bu fekkente ne fexe na ba am fa li nga xamante mooy victoire dina yombal lool li nga xam ne mooy match retour bi voilà kon gaynde yemb nañu te it préparé nañu li nga xamante ne mooy jongante gi ñor na leen lool ngir ñu qualifié te it ñooy favori kum neex ak kum naqari ndax ñooy champion d'Afrique jamono bi Égypte nag pare na ñëw duy seen stade ba mu fees tax kayiti xibaar tey ji ñu ngi fesal ne ñu ngi séntu lu toll 64000 spectateurs la ñuy séntu foofu nga xamante ni mooy ci stade boobu nga xam ne fa la ñuy dalal gaynde yi du dara lu rek bëgg a yokk doole li nga xamante ne mooy seen équipe boobu ngir ñu war a mën a dóor Sénégal wala sax ñu éliminer leen benn yoon foofule nga xam ne retour bi bu ñëwee fii dañu koy gérer ku ne xam ne naar yi moom dañoo mën a gérer match buñ la xasee jiitu moom mën nañu gérer li nga xamante ne moo des ci jongante gi kon Sénégal li leen war mooy fexe jëlee fa li nga xamante ne mooy poñ lum néew bu dee benn sax mën nañ ko fa jëlee bu ñëwee ci retour bi dina yombal li nga xamante ni mooy jongante googule li nga xamante ni moo aajo ci li nga xamante ni mooy tirage bi ba tey ca mu ñeel coupe du monde bi kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne Sénégal ci li nga xamante ni mooy pot 3 lay bokk muy chapeau 3 ci la li nga xamante ni mooy suñu gaynde yi war a bokk bu dee qualifié nañu maanaam bu dee dóor nañu Égypte ndax kat bu dee Égypte moo éliminé Sénégal moom duñu bokk ci chapeau 3 boobu nga xam ne fa la ñuy séentu waaye bu dee gagné nañu ci la ñuy bokk li nga xamante ni mooy tirage boobu nag dinañ ko amal le 1er avril mën nañu wax ne daanaka fileeg semaine lay doon ci kanam voilà bu fekkente ne joué nañu jogante yëpp ba mu jeex le 1er avril ci la ñu amal li nga xamante mooy tirage coupe du monde bi ku ne di nga xam kan nga war a dajal kon nag Sénégal bu dee éliminé na Sénégal ñii di Égypte chapeau 3 boobu ci lay nekk muy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne mooy Boubacar Camara moom kayiti xibaar dañoo biral ne kat mën na dem joué ji ak équipe nationale bu France de ba tey jii kii di Didier Deschamps mën na ko woo ndax kayiti xibaar dañoo biral ne kii di N'Golo Kanté moom kat bu bokkoon na ci ñi nga xam ne Deschamps woowoon na leen waaye rek dafa dal di jógee foofu nga xamante mooy ci regroupement bi Blues yi doon amal voilà ñoom waa France ndax kat jamono yi dafa dal di jógee foofu li ko waral nee nañu problème mu famille la maanaam daal xëy na am na loo xamante ni urgent la pour moom mu dal di jógee foofu nga xamante ne mooy ci regroupement ya te ka ko war a wut nag amaana muy Boubacar Camara bu ñu ko wooyee bu mu bett kenn kayiti xibaar yi biral nañu ne kon moom Boubacar Camara mile bu dee Deschamps woo na ko ne Sénégal génne seen xel ci ne moom dootul mën a jouer pour Sénégal bu dee jouer na ci jongante yooyu nga xamante ne France war na ko amal. équipe nationale bu Gambie moom muy Scorpions yi dañ doon amal li nga xamante ne mooy seen match lii di éliminatoire CAN 2023 mooy Coupe d'Afrique bi nga xam ne war nañu ko amal ni ki déwén tey jii Gambie dañu doon jouer seen diggante. Gambie moo daal di dóor Tchad benn bal ci dara ci match aller bi retour bi nag dinañu ko amal fileeki fan yu néew muy talaata bii di ñëw lañ ko amal foofu la ca Maroc voilà kon ñi nga xamante ñoo di Gambie seen benn tànk mu ngi ci li nga xamante ne mooy phase de poule yooyu la ndax bu dee éliminé nañ Tchad ci préliminaire yi ñoom dañuy qualifié directement ci li nga xamante ne mooy phase de poule yi nga xam ne war nañu ko tirage dégg nga maam bu ñu jógee ci li nga xamante ne mooy préliminaire yi la Hector Bellerin bi nga xamante ni moom ancien joueur Arsenal la ba tey ji sax Arsenal la ko moom dañ ko able fële ci Real Betis moom nag dafa daal di addu lu aju ci li nga xamante ne mooy guerre bay xew fële ca Ukraine moom nag li mu xamle mooy moom daal mbir mi daf ko jaaxal trop maanaam lu tax ñëpp rek intéressé wu ci guerre bi nga xamante ne mooy xew fële ca Ukraine daal di dégg nga maam du mooy yeneen guerre yi nga xam ne mu ngi xew ci yeneen i dëkk moom Hector Bellerin moo ko daal di xamle ndax nee na Palestine am na lu fay xew waaye nag amut loo xamante ni kenn dégg na ko ci ñëpp a ngi silence noppi waxuñ ci lu ci jëm Irak am na loo xam ne jot na fay xew voilà ak Yémen waaye nag dëkk bi nga xamante ne mooy Russie mu ngi nii ñu jamono disqualifié nañ ko ci li nga xamante ne mooy mondial bii di ñëw ndax kat guerre bi nga xam ne dox na diggante mu Ukraine wala dal gi mu dal ci kaw Ukraine te dëkk yooyu nga xamante ni kat ñu ngi wéy di dund ay jafe-jafe ndax kat am na lu fay xew kenn waxu ca te it dëkk yeleen ko teg amul dara loo xam ne dal na ci seen kaw moom kii di Hector Bellerin nekk international espagnol moo daal di yëkkati kàddu yi la te muy dëgg. Barcelone kay di xibaar yi dañoo biral ne kat jamono yi Rafinha moom mooy joueur boo xamante ni amaana dina fa dem bu saison bi jeexee Rafinha bii nga xam ne kayiti xibaar yi ñu ngi doon biral ne Bayern Munich ak club yu mel ni Real Madrid Chelsea football club yëpp dañu koo bëgg kayiti xibaar mi ngi biral ne amaana ñoom waa Barça mën nañ jot ndax Deco kat ak ñi nga xamante ni dégg nga maam ñoo di Barcelone amoon nañu waxtaan bu jaar yoon ci li nga xamante ne mooy le 9 mars bi ñu weesu tey loolu mën na jàpp na li nga xamante ne mooy ñëw ak kii di Rafinha foofu la ca Barcelone.
waaye nag ànd ak loolu yëpp ñii di Barça du ñu defagum benn mouvement dañuy xaar li nga xamante mooy saison bi jeex ba ñu xam Leeds United ana ñoom fan la ñuy mujj. xam nga Leeds United jamono yi seen situation dafa xaw a compliqué ci English Premier League bi ndax kat dafa bari match yoo xam ne ñàkk nañu ko kenn xamul fan la ñuy mujj ndax dañuy maintien wala dañuy wàcc. waaye ànd ak loolu yëpp bu saison bi jeexee daal Barça bëgg nañoo ubbi seen buntu ba fexe ba signé ki nga xamante ne mooy Rafinha Mile ngir doleel seen attaque bi. kayiti xibaar ñu ngi biral ne Chelsea Football Club nag mooy club bi nga xamante ni moo jiitu woon moo gënoon a am taxawaay bu jekk ngir war ko mën a signé gannaaw avant ñu leen di teg li nga xamante ni mooy sanction yi dal ci seen kaw. loolu daal xëy na mooy doon loo xam ne moo war a gàllankoor li nga xamante ne mooy ñëw Rafinha foofu la ci Chelsea Football Club bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ca Barcelone googu ba tey yi kayiti xibaar dañ fa xaw a sakkan loolu ki nga xamante ni mooy Ronald Araujo mi nga xamante ni défenseur u Barça la bokk sax ci ñi nga xam ne ñoo gën a am taxawaay foofule kayiti xibaar dañoo biral ne Araujo mi mën naa génn Barça de ndax kat jamono yi Barcelone li ñu bëgg maanaam pare nañoo yokk contrat bi waaye pare wu ñu yokk li nga xamante ni mooy xaalis li ñu bëgg mooy Araujo mu accepte li nga xamante ni moom lay fayeeko ci jamono bi bu fekkente ne bëgg naa continuer di jouer ci club boobu di FC Barcelone. te xam nga ay fan ci ginnaaw déggoon ngeen fi club bu mel ni Newcastle ak Manchester United ñu doon wane seen ak bëgg-bëgg ci ki nga xamante ne mooy Araujo ton bu fekkente ne teg nañu xaalis bu gën a sakkan bi nga xamante ne Barça teg na ko ci taabal ji amaan na kon Barça mën nañu ñàkk kii di Ronald Araujo en tout cas ñoom pare wu ñu yokk li nga xamante ni mooy salaire bi ñu koy fay bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ca Barça googu ba tey kayiti xibaar dañoo beral ne kii di Ousmane Dembélé de mën na fa génn kayiti xibaar baa ngi beral ne Paris Saint-Germain naari jamono yi bari nañu def lépp lu ñu mën ngir signé kii di Ousmane Dembélé te loolu nag bu dee am na kon Barça mënatul xëccoo ak ñii di waa Paris Saint-Germain ndax kat ñoom xaalis la ñu am te lépp lu ñu bëgg dañ ci daal di teg loxo. xam nga Ousmane Dembélé daanaka diggante daaw ak ren déggu leen woon ay club yu koy topp xam ngeen ne ay blessure ko doon sonal ba daanaka mënul woon def dara foofu la ca Barcelone jamono yi nag gis nañu ne kat mu ngi ñëwaat te it am na taxawaay bu am solo mu ngi ci forme moo tax naar yi daal pare nañu koo signé indi ko foofu la ca Paris Saint-Germain bu saison bi jeexee te bu dee noonu lay demee sax free transfer lay doon ndax ba fii ñuy waxee signé gul contrat bu yees ak Barcelone kon bu saison bi jeexee Ousmane Dembélé free transfer lay doon muy agent libre ci kaw loolu Paris Saint-Germain war nañ ko mën a signé wala bokk ñu tegal ko salaire bu dun ngir war ko mën a yóbbu foofu la ca Parc des Princes. Real Madrid moom kay di xibaar dañoo bëral ne jamono yi seen bët ñu ngi ko teg ci ñaari joueur Dortmund muy Erling Haaland ak Jude Bellingham ñu ñëw ci Erling Haaland moom nag kay di xibaar dañoo bëral ne moom gannaaw bi nga xamante ne Real Madrid ñu ngi doon jouer seen diggante ak Barcelone te ki nga xamante ne mooy Benzema bokkul ci woon ndax dafa amoon blessure loolu leçon bu rëy rëy la ci Real Madrid jàngee bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi moo tax ki nga xamante ne mooy Perez li mu bëgg jamono yi mooy def lépp lu mu mën ba fexe indi ki nga xamante ne mooy Erling Haaland ci club boobu ndax kat gis na ne kat jamono yi li nga xamante ne mooy transferu Haaland xëy na dafa xawoon néewal doole waaye jamono bi nga xamante ni kat El Clasico bi taxaw na te amuñu kenn ku ñu teewal ci kanamu ñi di waa Barcelone loolu war na ba jamono yi Real Madrid pare nañoo duggaat ci combat bi ngir war a mën a signé Erling Haaland bu dee Jude Bellingham nag moom club yi ko topp sax ñoo bari moom ki nga xamante ni mooy Bellingham bi li ab militaire la nekk foofu la ca Dortmund muy xale bu mën a football te kay di xibaar yi ñu ngi bëral ne kat Real Madrid bu fekkente ne tànte nañu ko ren mënuñu ko signé 2023 dinañu def lépp lu ñu mën ngir war ko mën a signé moom kii di Jude Bellingham jëlee ko foofu la ca Borussia Dortmund. Manchester United ñoom kat dañ doon daal di interview ki nga xamante ni mooy Ten Hag Erik Ten Hag bi nga xamante ni mooy coach bu ñi di waa Ajax xam nga moom Manchester United dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañu ko bëgg a indi foofule gannaaw bi ñuy déggee turu ki nga xamante mooy Mauricio Pochettino kon ñoom ñaar ñii jamono ci la Manchester war a tànn ana kan moo war a remplacer kii fi ci di Ralf Rangnick bu saison bi jeexee. Erik Ten Hag nag kii di xibaar dañoo bëri ne fan yi ñu génn rek moom ak Manchester United daje woon nañu def nañu li nga xam ne mooy interview te gis nañu ne kat li nga xamante ne mooy ak làkkam daal ci anglais jamono yi avancé na bu baax a baax Manchester gis nañu seen bopp ci mbir moomule ba jàpp nañu ne amaan na kat moom sax mën nañu ko tànn ci kaw Mauricio Pochettino bi nga xamante ni moom ñu ngi jàpp ne mën na génn foofu la ca Paris Saint-Germain en tout cas ñoom ñaar ñii mooy ñi nga xam ne ñoo gën a nekk favori ci ki war a remplacer ki nga xamante ni mooy kii di Ralf Rangnick ci foofu la ca Manchester United. Paris Saint-Germain moom kii di xibaar dañoo bëral ne kii di Zinedine Zidane moom jàpp nañ ne daanaka teg nañ ci loxo waaye nag li nga xamante ni xëy na moo ca topp mooy joueur Real Madrid bi nga xamante ni mooy Federico Valverde daal mooy joueur boo xamante ni kii di Zinedine Zidane bu dee ñëw na foofu la ca Paris Saint-Germain bëgg na ko faa indi te kat Valverde li nga xamante ni mooy release clause am mooy clause de libératoire bi mu ngi toll ci benn milliard la toll xam nañ ne loolu kat naari moom bëreewuñu xaalis ba joueur jaral leen ko
waaye li nga xamante ne kayiti xibaar biral nañu ko mooy bu fekkente ne Real Madrid pare na ngir jaay ko 100 millions d'euros amande bu ko Paris Saint-Germain tegee ci taabal ji dinañ leen jaay kii di Federico Valverde kon Zidane ak Valverde yëpp la ñu bëgg indi foofu la ca Paris bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.